rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob Yalmin Nafio. jërëjëf kilifa gi maa ngi fi rek waaye naka yitte yeeg yute yi. waaw ñoo ngi sant bu baax a baax a baax baat bi dafa mel ni yeewoogul de bu baax a baax. xanaa naanagoo café. baat bee songu naa café gi. songu nga café gi. songu naa dute bi. te sas naa bijou fi lekk yor mu wëral ma supp. waaw waaye nag boo amoon was ci waxtu wi. mu sax sàpp ak jinjeer. dina ci baax dina tekki tuuti baat bi was daal gis nga ne dina ci. waaw dina ci baax. waaw dina ci baax bu baax a baax. te xam naa ne yaa ci jàpp nag ci kàddu gi tey du mun a jolli na mu daan jollee. kon baax na te xam nga sa waay. kon baax na jërëjëf. kon Abdoulaye bisimilah. dalli nag jàmm yéen kaay yu bari xëyandoo tey budget bu Sénégal gannaaw xayma gañ ca def ci ñetti weer yi jiitu ci atum 2025 jawri ngi ñu dénk wàllu koom réew mi Cheikh Diba wax na ci Walf Quotidien am ci taxaw seetlu gëm ne googule budget daanaka la ca ëpp yëpp administration bi lekk na ko askan bi ne ci jafe-jafe mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien Cheikh Diba ma ngi cay leeral yéen kaay bi di Le Quotidien gis ne rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre 2025 Sénégal daanaka mun nañ jàpp ne réew la goo xamante ne bor rek lay dundee ndax bor gaa ngi gën di yokku di gën di diis lool ci ndoddu askan wi yéen kaa bi di enquête xëy ci amal enquête gu yaatu ci wàllu investissement financier ak wàllu ressource interne yéen kaa bi dellu soit ci li ni mel gis ne daal daanaka li nga xamante ne mooy yëf yi jéggi na dayoo ci wàllu investissement liñ ci doon seen toog mbir yi fa mu mujjee doon lu jaaxal ñëpp l'info xëy du ñu dégtal yi tamit ci wàllu budget beek mbir yeeg na mu tëddee ak tàggatembe gañ ca amal ci jamono ji équilibre ga ca waroon am ci wàllu budget gi ni mel te jotuñu ko ca gis yéen kaabi di l'info moo ñu ko yëggee yéen kaabi di Sud Quotidien la mu digoon askan wi mujjee na ko def moom Cheikh Diba xam la woon na ne ci diir gu gàtt daañu siiwal rapport d'exécution budget 2024 ak 2025 la ca ne naka la nguur gi jëfandikoo koppar gañ leen xaymaloon ci ñetti weer yi njëkk ci atum 2025 fu ñu ko dugal mu ngi ci yéen kaay bi di Sud Quotidien yéen kaay bi di 24 heures taxaw ci ne budget googee sax daanaka ci lañ ca jot a mobiliser ci njeextalu weeru mars boo ko xayma toll na ci 1027 milliards ak yu taftal mu ngi ci yéen kaay bi di 24 heures yéen kaay bi di Le Soleil dikkaat ak ñun ci rapport d'exécution budgétaire bu quatrième trimestre ak bu 2024 ak premier trimestre bu 2025 chiffre yaak la ca xew yépp gis nañu yokkute goo xamante ne am na ci wàllu ressource budgétaire bi ci digganteem janvier ak weeru mars 2025 la ca yokku toll na ci 91 milliards mu ngi ci yéen kaay bi di Le Soleil yéen kaay bi di Source A xëy duñu dégtal Thierno Alassane Sall mi ñaawlu doxalinu nguur gi ci fànn yu bëree bëri dikkaat na sax ci ni Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ñàkkee kilifteefu CEDEAO mi mujjee tàbbi ci njiitu réewum céréale woon kii di Thierno Alassane Sall ma ngi cay joxe xalaatam kii di Ale Ba bokk ci waa Pastef ma ngay artu ay ñoñam ci arrogance gi mu ne moom lañ doon xeex ci nguur yi fi jotoon a jaar te loolee mu ngi koy tàmbalee gis ci ay naataangoom waa Pastef ci nguur gi ak seeni doxalin yéen kaa bi di laas xëy duñu waxtaanal wàllub tolluwaay réew mi ak jafe-jafe ci secteur santé Mohamed El Amin Lo ministre d'État xam le ne itamit jafe-jafe yi tënk paj mi askan wi am nañ ci seen xalaat te itamit askan wi yàgg nañ ko joytu yéen kaa bi laas xëy duñu dégtal jafe-jafe secteur yu bari moo xam njàng meek njàngale mi soobu ci grève ñaxtu wàllu itamit santé ñu ngi yëngal waaye nag njàngale mu kawe mi ak wàllu justice ak yeneen secteur yu bari xëy banque seen loxo Olivier Bocal di jëwriñ gi ñu dénk wàllu fonction publique ñaawlu di ni mel xam le ne ñay grève daanaka dañoo bëgg a chantage nguur gi te loolee munta sotti da amoon lu ñu nasoon ci ndorteel kayit googe nag la ñu bëgg a wor bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi l'évidence ne travailleurs yi maanaam liggéeykat yi kontaan ñu benn yoon ci Olivier Bocal ak kaddu yamu yëkkati ne joxul cër wegul ñi nga xamante ne mooy liggéeykat yi warutoon a waxee noonu la yéen kaa bi di yor gi xëy wax ci coopération Chine ak Sénégal lu cay bees ci wàllu technologie daal di baba
dina fës lool ci Jeux olympiques de la jeunesse yu Dakar 2026 dinañ ci am luñ ci digitalisé ci pàcc mu yaatu yéenekaay bi di yor gi moo ñu ko yëggee yéenekaay bi di l'Observateur ne coowal njëndum woto ci Assemblée nationale suukaru koor ak tabaski bekk yeneen ak yeneen coow gi ni mel te ba fi El Malick Ndiaye njiital Assemblée nationale mënu cee wax Thiel la def tekkaaral gu métti la nekkee moom El Malick Ndiaye Abdou Mbow moom daanaka yey na ci wax na ci xamle yi tamit ne assemblée na muy doxee jaaduwul xamle yi tamit ne jiixi jaaxa am na ci njëndum woto député yi am na lu ci leeragul ci xelu askan wi te lu mat a leeral la Abdou Mbow àndul ci ni nguur gi doxalee ci marché njëndum woto député yi réew mi quotidien mu ngi ñuy dégtal coowal njënd meek njaay mi mu soxal suukar si ñu ne dafa ñàkk ci marché bi nguur gi weddina li ni mel ne déet suukar saa ngi fi teg ci nag di artu ñi nga xam ñoo denc suukar soosule état xam le ne lim bu takku ci ay tonnu suukar mu ngi fi ci réew mi te loole mun nañoo yóbbu ba ci njeextalu weeru sulet yéen kaabi di record xëy duñu dégtal Pape Thiaw mi ñu ne yeyoo na jiite équipe nationale gannaaw jéego yi nga xamante ne def na ko ba léegi beneen jéego Zeynabou soxna soo xamante ne mu ngi bëggoon a yokku taaram ci fànn yu ne waaye nag gàllankoor la ca mujjee jële bu ñu sukkandikoo ci Libération Zeynabou moomule ma nga doon yokk taaru dënnam maanaam fexe ba mu gën a jóg gën a kawe waaye nag loraange la ci mujjee am wen yaa tàmbale yàqu yàqet ci jamono ji ba tax na bakkanam mu ngi ci xottu gerte tax waa kër docteur ci di artu askan wi rawatina jigéen ñi ci fànn gi ni mel nañ ko moytu balaa ñu ciy loru. Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fowul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndombo bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndombo gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko càngat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam whatsapp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju